حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame وقال سيدنا أحمد التجاني رضي الله عنه صاحب طريقة التجاني هذا مميدكم وهذا إمامكم في دار دنياكم فكبوا ينقبوا لنا مويدا توكم أيوة وقال سيدنا أحمد التجاني رضي الله عنه عقوبة المريد التي لم يوفي بهدي حسمة وقال سيدنا علي رضي الله عنه إن الوفاء توأم الصدق وقال إمام النووي أجمع العلماء على الوجوب وفاء بالوعد وقال إمام الغزالي يجب على المسلم أن يحفي بوعده خلاصة الأقوال الوفاء هو أساس العلاقات الإنسانية يجب الصدق والوفاء بينه وبين سيقه بينه وبين إخوان الطريقة التجانية وبين جميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu góor jigéen mag ak ndaw mu mel ni guddi na ba pare ñu ngi dalal suñu gan di jiital ci nuyoo bi ci gan yu mag yu tedd yi muy Serigne Babacar Cissé xalifa maam Alaaji Modou Thiaré kër Mademba Gueye teew na ci jotaay bi wala du sayxi kat sayxi mu ne boo ko waxee ci kanam borom daara ji danaa la dindil kaaf gi wala du sayxi sayxi rek kon su ko defee sëriñ bi teew na ci jotaay bi ndax yónnee na délégation waaye doomam mu ngi fi teewal ko fi ci ndigalam kon bëtu sëriñ bi lañ koy xoole kon dañuy jàpp ne sëriñ bi teew na ci jotaay bi su ko defee ci gaaw pour rek bañ a tardé ñu ngi dalal mboolem ñi fi teew sëriñ Mountakha mi rajo mën na bokk ci délégation sëñ bi waaye Serigne Nassirou Sakho bi nga xam ne moom tamit taaral na jotaay bi lool ndax dafa am jëmm yoo xam ne fu ñu teew du ñoom seen jëmm rek lañ fa teewee ndax ñëpp ràññee nañ ko ci suñu xadara Baye Baabu Sakho di góorug yàlla gi mu nekk ci waar wa di ci bay waaram kéemtulaay kàttanam kon bu teewee fii dañuy jàpp ne waa Jaaxu Siir yëpp teew nañ waaye waa kër xalifa ba teew nañ waaye ràññee nañ ko ci suñu kër maam Alaaji War Ndaw mu nekk fa di bay waaram ñu xam ko ci lool kon bu fi teewee dañuy jàpp ne waa Daaru Salaam yëpp teew nañ boole moom mu teew jëmmam kon am na jëmm yoo xam ne seen présence lu fort la nga xam ne yëg nañ loolu ñu ngi lay wax dalal ak jàmm di dalal mboolem délégation yi fi teew suñu waxtaan ak yéen mu ngi aju ci turu daayira bi mooy Sidqu wal Wafaa daayiratu Sidqu wal Wafaa ñu jëlee tur bi ci sëriñ bi ci suñu waajur yu baax yi muy suñu baay yi ak suñu yaay yi di ko doxal nekk ci seen kéemtu lay kàttan ba ñun ñu jot ci waaye ginnaaw buñ ci jotee mu mel ni ñun ndaw ñi daal dëgg ak waa dëkk bi tur bi mu ngi ñuy bëgg a réer wala xamuñ ko wala sëñ bi daf ñu ko waxoon ñu fàtte ko te nag
ustaas yi jiitu léegi dañoo wax ne alquran dafa wax ne wa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina nañuy fàttaliwaat ndax mooy jëriñ aji gëm. daayiratu Sidq wal Wafaa mooy mbooloo mu dëggu te ànd tey matal kóllëre. kóllëre nag dafa am lu ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax yonent bi jàngal nga ko borom xam-xam yi ñëw tamit gëm ñi te indil ay leeral su ko defee lépp lu ñu wax rek ñu ngi sukkandiku ci alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yi waaye dara ci suñu waxi bopp nekk fi borom xam-xam yaa ngi fi suñuy juumee ngeen dimbale ñi incha allah. moo tax ma ne dama nam mu waxtaan ak yéen ci Sidq wal Wafaa su fekkee namu nañu waxtaan ci dëggu ak matal kóllëre na ngeen xam ne fa inna rabbana nag suñ borom yaqulu mu ngi wax moom yàlla ci alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen gaa yi gëm ittaqullaa na ngeen ragal yàlla. na ngeen ragal yàlla ci seen diggante ak seen borom. na ngeen ragal yàlla ci seen diggante ak seen mbokki jullit. na ngeen ragal yàlla ci seen diggante ak ñi leen yàlla booleen kóllëre. na ngeen ragal yàlla ci mbooleem seeni jëf. te bu ngeen wéetee ak bu ngeen nekkee foo xam ne fu am la na ngeen ragal yàlla lu yaatu la. alquran moo wax mu ne ittaqullaa na ngeen ragal yàlla. wa koonu ngeen nekk maa saadiqiina di ànd ak way dëgguñu ngeen ànd ak ñi nga xam ne dañoo dëggu tey matal kóllëre ndax kóllëre yàlla da koy laaj dina ñëw ci kanam insha allah. suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ak xeet bi di wax ak jullit yëpp mu ne aleykum maa ngi leen di dénk bi sidqi ci dëggu. fa inna sidqa naka dëggu yahdi da lay gindi ilal jannati jëmele ci aljana kon ñun ñëpp aljana la ñu wër yonent bi rek nee na dëggu boo ci saxee di matal kóllëre aljana nga jëm kon yoonu aljana yonent bi annoncé na ko fa inna sidqa yahdi ilal jannati mu ne wala yasaalu du deñ arajulu góor arajulu waa ji moo xam góor la wala jigéen la waa ji yasdaqu muy dëggu xataa yaktuba ba dañuy bind xendalaay ci yàlla na diw mi saduqan nit la boo xam ne dafay sax ci dëggu di matal kóllëre comme ni ko suñu yàlla suñu borom waxee bu fasanteeg nit kóllëre da koy matal kóllëre gi mu waxal suñu borom da koy watal kóllëre ak mbokki dëkkandoom da koy matal kóllëre ak digganteem ak soxnaam da koy matal kóllëre digganteem ak borom këram da koy matal boo ko dénkee boo ñëwee mu delloo la nga ko dénkoon boo ko waxee na ko bu génn mu sàmmal la kóllëre suñu borom di dem ba yàgg mu ne malaayka yi yéen seede leen ne man yàlla seede naa yéen malaayka yi seede leen ne Naasiru Sall mi Naasiru Sall xam ni sa dooxaan ku dëgg la ngi bind ko adresse reconnaître le officiellement loolu kenn dootu ko effacé ba moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa iyaakum maa ngi leen di moytandikuloo wal kasiba fen fa innal kasiba naka fen yahdi da lay gindi ila naari jëmale ci safara mooy sens contraire bi kii dafa dëgg wóor bañ xam fu mu jëm ndax bind nañ ko rek waaye kii nag moom dafay nekk ci diggante nit ñi di jaxase waaw ñun daal dañoo am ab ustaas muy jàngale ci école bi ñu ne ko jàngalal ñi suñuy xale ndax yonentu bi daf ñu jàngal ne jullit bu nekk dafa war ci moom njabootam mu yar leen ci diinam jàngal leen seen diine comme nag daf ñu war te ñun xool nañ gis na mënuñ ko waaye jàngalekat la te yonent bi nee na xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu ñi gën ci nit ñi mooy ñi jàng alquran bu noppi di ko jàngale kon nag oustaz dimbali nga xam nañ ne amuñ sa fay waaye dinañ am lu ñu warloog yow dañuy jàngalal suñuy doom oustaz bi nañu waaw sarka yi de lii ñu wax ba déggoo waaye bi loolu amee ba noppi moo xam góor la wala jigéen ñu ci bare bari di jiim di fexe lu jàppale si nit ñi ak ki nga xam ne moom la yàlla wax ne kooku moo gën waaw loolu fan la ko nit di layalee yàlla ne ñii ñooy ñi gën kooku di jàngal sa doom nga koy teg fitna ak i jafe-jafe noonu kooku ila naar
mu ne wala yasaalu du dañ arajulu waay yegg si bu di fen xattaa yaktuba ba dina bindi àndallaay ca yàlla ne kasaaba wal iyaasu billah. fii moom moo ko jël exemple kenn ci tante bi ndax tante bi ñu fi teew moom tabarakallah waaye daal kii moom sens contraire bi la moom du motal kóllëre dafay wër di jaxase day tas sëy dafay gis diggante bu baax mu yàqu ko diggante jëkkër ak jabar mu yàqu ko daayira bu mu bokk dana ko tas lépp luy matal ko rek moom nekku ci yàlla ne man yàlla seede naa yéen malaayka yi seede leen ne diw mii kasaaba moom fenkat la kooku dañ koo dàq ci yàlla ku koy fat yal nañ ci yàlla musal mbokk yi alquran mooy wax ñu bàyyi ci xel waaw mu mel ni dañu wax yonent bi nag ne ko waaw di alquran wax na ne nañu dëggu tànd ak ñuy dëgg tey matal kóllëre yooyu tamit dénk nga ñu nag ne nañu moytu fen waaye digal nga ñu itam nag wan ñu yoonu aljanna léegi nag man jullit bi su ma bëggee xam ndax dëggu naa wala ki may àndal ndax dëggu na naka laa koy xamee mu ne yomb na c'est très simple yonent bi ne as-sidqu dëggu yonent bi ne as-sidqu dëggu mutabaqatul aqwali lil af'ali mooy koo xam ne waxam ak jëfam dafay méngoo ci daal bu waxee ak jëfam dañoo méngoo ñaari benn mënul dem bàyyi morom ñu ne diw sàngam Dramé de moo ko wax ba mu ñëwee ne ñu ne diw de wax ak moom daanaka jarul doo solu diw ko ah waaw baax na ba ñëpp reconnaître ci dëkk bi ne diw moom lu mu wax moom kooku tegtal la ci li nga waxoon ci ginnaaw nañ moytu loolu ñun ñëpp waaw su fekkee ne dañoo wax ne kii moom li muy jëf bokkut ak li muy wax kooku du dëggu kii nga xam ne bu waxee nga ñëw ci moom ne ko dama bëggoon nga alma sere ma dem maaru mais dafa ne nga ne ko tàkku sa joxe nga sa kàddu fas nga kóllëre moo ma toog Pape Mot ñëw ne ko dama loolu bëgg nga alma sere ma dem kër Faate mu ne kër Faate mu ne ko waaw demante ñëw mu dem ki mu joxoon heure bu jot mu ñëw bëgg a dem maaru defasi naa ko mu ñëw fekkatu fa seret mu génn kër gi di wër bu Pape Mot awee ci jàkka ji mu aw nii bu awee nii mu def ko ñetti fan ba xam ne war naa fiixal mu see moom na ko waaye sama waa ji yow xam nga rek affaire yi lu dangereux la te bàyyiwul ci xel kon nit dëgg buñ ko bëggee xam mooy koo xam ne waxam ak jëfam ñooy méngoo benn mënul dem bàyyi morom nee na nag boobu moom ak sidqu dëggu li ci nekk sax mooy ak tam noo day maye tumaani yetta dal moom daf lay may dal sax yow boo dëggu sa xel dafay dal da ngay dal ci li nga nekk doo am sikki sàkk doo jiixi jaaxa ci leel ni ñi dëgguwul sax buñ jaaxlee bu ñëwee ci yow yàlla di dalal wa siqata ak ndëgër laay bi nafs ci sa bopp wa naas ak ci nit ñi da ngay am ndëgër laay parce que comme bu la nit ñi déggee buñ ñëwee nga jox leen seen dénkaan buñ waxee ak yow du génn buñ fasante ak yow ko la nga sàmm ko ah kooku lu koy jaaxal parce que xam na lim nekk lan la waaye ku gis muy daw di dugg di génn di kii ñu naan sul bukki kooku dugg dëgg ci lépp nag xëy na dafa guddi moo tax yaataluñ waaye na ngeen gën a yaatal déggin su ko defee kon dëggu daf lay may dal daf lay may ndëgër laay ci sa bopp ak sa diggante ak nit ñi te fi itam nag su fekkee ne namm nañ suñu waxtaan ak yéen ñi teg ko ci dëggu ak matal kóllëre na ngeen xam ne fa rabbuna yaqulu wa awfoo bil ahdi inna al ahda kaana masulan kon ndeke amul benn rawwaay boo mën a jaar bu mucc yow bi nga xam ne dëggoo alquran mooy wax mu ne na ngeen di matal seen kóllëre yi dangaa dem ci sëriñ bi ne ko waaw man de sëriñ bi dama ñëwoon pour jébbalu ci yow wala nga dem ci moom ne ko man de dama ñëwoon pour bëgg nga may ma tariqa tijaan yi mu ne la nga ne ko muy la am na ñaar fukki saat ak ñett de nga ne ko muy la waaw mu ne am nga ndigali ñaari waa juróom mu wax la sart yëpp wala mu wax la yee xam ne l'essentiel la nde la mën nga ko nga ne ko waaw mu fasanteeg yow kóllëre pare ne la fasante nga ak man kóllëre waaye du man nga fasanteeg kóllëre Seex Tijaan nga fasanteel yàlla nga fasanteel yonent bi nga fasanteel nga ne ko waaw mu ne la boo demee nag kon del wird del julli ci mbooloo ma del toppatoo sa ñaari waajur wax la wax nga ne ko waaw
mu ñëw nga ñëw commencé wér de tuuti rek daal yitte yi daf ma jàpp fecc nga kóllëre gi te suñ borom nee ne inna al aada kaana mas'uulan kóllëre googu ngeen fasante bu ngeen ñëw dama leen koo laaj bu ngeen ko feccee rek yeet wi dal waxoon nañ yeet wi ci ginnaaw ngeen dégg ko wala ñu ne alaaj Modou Sakho bàyyi moo ko mu ñëw mu ne ko mu de jàkk ji wax dëgg yàlla maa ko yoroon fi ne nag magal naa wér gi amatul te wax dëgg yàlla nit ñi yaakaar nañ ma te li war ci yow defoon naa ko ba jàng jotee yóbbu naa la nga jàngi lépp lu war ci yow def naa ko ba fi ne am naa yaakaar dama bëggoon nga dimbale wutuma si jàkk ji wala mbooloo mi dajee wax ak moom mu ne waaw dinaa ñëw di jiite waxtu julli juróom dinaa taxaw jàkk ji mu commencé ko ñaari fan ñett bàyyi ko dematul fecc na kóllëre ga moom imaam boobu bu tesee suñ borom innal ahda kaana mas'uula soo koy laaj kóllëre googu nag ku ko fecc boo tesee sa borom amoo ku lay layal yal nañ ci yàlla musal ndax yonent bi wax na la fi ngay jaaru mucc wa qaala aydan wa bi ahdillahi awfu suñ borom nee nag kóllëre yi ngeen am seen diggante ak seen borom na ngeen koy matal yàlla wax nañu jullit daal ginnaaw bu tuddee baatu seede yi nay julli waxtu julli juróom ñi jàngal nañ ñu ne julli moom lañ njëkk a laaj nay joxe asaka ci alalam bu ko matee nay natt muudi koor nay woor weeru koor dem Makka su fekkee ne mën na ko benn yoon su ko mënut wàcc na ko ñu xam ne ngànt la yow daal nga dem comme ni ko imam jàngalee boo jullee tey suba doo julli wala nga xool li la ca arrangé nga def ko boo tiitee julli am na ñoo xam ne julli suba li tax ñoo dañ yaakaar buñ julli dañuy dee moo tax waaye du kóllëre guñ fas ak seen borom ndara bi yaakaar naa wala ah non gars yi waaw xam nga loolu fecc kóllëre la sa diggante ak sa borom boo feccee ci moom kóllëre ak yërmandem ju yaatu ja dañ lay dàq buñ la dàqee ku lay fal mbokk yi nañ dellu si alquran mooy wax wa qaala aydan allazina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al-misaaq suñu borom mu ngi tagg nee na ci alquran ñi nga xam ne ñoom daal bi ahdillahi wala yanquduuna al-misaaq kóllëre yi nga xam ne moom lañu fasante ak seen borom wala yi ñu fasante ak seen mbokk jullit bu mu ci mën a doon ñoom kóllëre googu wala yanquduuna duñ ko dajji mukk almisaaqa kóllëre googu duñ ko dajji mukk wa qaala Seyxuna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu Seex Tijaan Sërif mooy wax mu ne xuqubatul murid allati lam yuwaffi bi ahdihi asimatu ñu déglu ko Seydina Seex nee na gis ngeen mbugalum taalibe bi nga xam ne dafa fecc kóllëre nee na mbugal ma lu màgg na ndax ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaama misaal yiñ la ciy jox yi ci des nga déggal ko sa bopp yow da ngaa am say doom ànd ak ñoom mbir mi de baax nga yar di kii nga jël tariqa bi fecc kóllëre nga dem ci sëriñ bi comme niñ ko waxee kóllëre googu bi nga feccee nga jékki-jékki daal nan man daal xale yi kenn mënatu leen a yar man mënuma ci ñoom dara da ngay wax ba sonn lii ma jàmm la yow mbugal dafa yaatu mbugal maa nga dugg te yëgoo ko da ngaa am sa soxna dem ba yàgg nga fecci kóllëre sa diggante ak sa borom sa diggante ak nit yàlla yi sa diggante ak sa sëriñ nga dem ba yàgg nga naan soxna si daal wax dëgg yàlla man dafa am lu dox sama diggante ak moom bu njëkk lu mu kii affaire yooyu fekk yàpp ba moo commencé daal wal hiyaasu billaah yal nañ ci yàlla musal gis ngeen fecci kóllëre ci diggante taalibe ak sëriñ lu dansé la gis nga am na benn kilifa bu ma nettali lam ma wax loolu lay wax te gëm naa ko mu ne suñu maam di baax ji maam Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu dafa am ku ñëw ci moom ci jamono yu yàgg jël tariqa cheikh mu wax ko sàrte yi comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw waa ji jël ko dem di liggéey yàlla ubbi ko fam ne ku toll ni maam Alaaji Omar Ndaw comme góor ñi bu njëkk ñi dañ daan nekk léeg-léeg ci àll bu ñëwee ci àll bi am na bërëb bu ñuy wéetalee seen borom bu ñëwee ci kër yi noonu ndax ñoom liggéey ak jaamu yàlla lañ sàmm waa ji dem yàlla ubbi ko fa mu gis yeneen bunt yoo xam ne opportunité la ci wàllu àdduna ñooñu xamal ko ne ko da ngay dellu ci góor gi nag nga delloo ko li mu la jox su ko defee nag nga door a mën a ànd ak ñun wéy mu gis ne loolu ngëneel la ci wàllu àdduna mu dellu si góor gi bu ñëwee wax ko mu góor gi ci yërmandeem ak xam gu leen yàlla xamal ñoom
mu yeddu ko naxanteeg moom ba sonn waa ji na ko man daal dama bëggoon daal nga kii bu jeexlu ko rek te dem maam Alaaji Omar Ndaw wax ba amatul pexe xam ne fii moom kii daal fecc na kóllëre mu ne ko kon góor bismillah bi mu ko joxee loxo bi góor gi rocc ci loxoom ci ron garab bi mu toogoon bànqaasu garab ba moo wàdd rek ngàdd waa ji ci bopp góor gi jóg jàpp nga bànqaas bi ndànk yëgati ko teg waa ji jóg di ko jox loxo ne kon baax na fecc na góor gi ne baax ko baax kooku fa mujj fu ñaaw la ganaalu fara feñe la mujj dem ba am feebaru xel nekk fa ba daanu ci canal bi ay taalibe yi yelwaan ñoo ko gis ñu toog ay fan kenn yëgut ne waat ñu naan lii xeeñ ci canal bi taalibe yi ne am na dof bu daanoon ci canal bi fan yi ñoom natt boobu topp na ko mu dum daanoon ci canal bi yàlla natt na taalibe yi mënuñ ko wax ñu dem xool ko gis mu yàqu ñu sul ko foofu waaw lii kan moo ko yéene boppam ci ñun kan moo ko yéene njabootam kan moo ko yéene dëkkandoom kon bu leen fecc seen kóllëre ak seen i dëkkandoo bu leen fecc seen kóllëre ak seen i jëkkër bu leen fecc seen kóllëre ak seen i borom kër bu leen fecc seen kóllëre ak seen i sëriñ yàlla da koy laaj yàlla faalul li maa yul kenn du ko wax lu tax nga def lii kon nañ ragal yàlla tey matal kóllëre yi moo tax Cheikh Tidiane nee na xuqubatul murid وقال سيدنا أحمد عقوبة المرد التي لم يخفي بوحد الله عاصمة نان مبلوم طالب بي خا داي فecc kóllëre ci diggante ak sëriñam da nga ñëw daal wax sa sëriñ na ko daal man dëgg yaa ma joxoon tarixa bi gis naa ne alhamdulilah ñu ngi ciy suñ boobu waaye daal suñ dëkk ba bëggoon nañ ku ñuy defal gàmmoo mu bàyyi yitteem boole léppam ñëw di la defal gàmmoo di boole lim mën ak lim mënul yëpp xamuñ fu mu koy fekk ak lu mu mën a doon ak sëriñ bu mu mën a doon moo xam Daaru Salaam la jógee moo xam Jaamaan la jógee moo xam jaaxu sëriñ fu mu jógee ñëw di la defal gàmmu nga dem ba mu yàgg nga commencé daal di indi ay benk ñenk yoo xam ne mbooleem koo xam ne mu ngi fi ñëw xam na ne lii am na lu ci xew daayiratu sidq wal wafa lii moo leen dal neexul waaye dëgg la alquran na ko wax parce que liñ jàngale nii bu fekkee loolu mooy kóllëre te nekkul ci ñun nañ ko wax alquran mooy wax bu leen xool kii wax yonent bi mooy wax borom xam-xam yi ñooy wax wallahi daairatu sidq wal wafa mooy mbooloo mu dëgg ànd te dëggu tey matal kóllëre am na lu bëri su ko pamoj bëggee def ma ne pourquoi te ci sarta tariqatu tijaani nga dem fa ñu ne la boo xasee jël tariqa bi amatoo droit bañ sa mbokku julit waxuma la ak sa mbokku taalibe amatoo droit bañ ku yàlla bind waxuma la ak sa mbokku taalibe nga ñëw di noonu koo xam ne yéen a bokk benn tariqa waaye waxuma sax benn tariqa waaye yéen a bokk benn kër xoolal Cheikh Nasir li mu def mu rafetee tabaarakallaahu mu jógee Daaru Salaam mu jógee Caaxu Séeri waaye ñëw teewe fii magal lii mooy kóllëre kóllëre moo ko fi indi ñu ngi lay salee bu baax sa teewaay boobu kon su ko defee ñu ngi jëm ci di waaj a daaneel wax ji bëri na waaye li ñuy wax loolu moom na ngeen ko xam ñi laajat borom xam-xam yi wa qaala imaamu Nawawi daat moo alal wujuubi wafaa'i bil wa'd imaamu Nawawi borom xam-xam la boo xam ne bind na ay téere yu bëri mu ngi bokk ci ngiru imaamu Saafi nee na gis ngeen matal kóllëre dafa nekk ci yoonu war dafa war képp koo xamante ni yaa ngi fecci kóllëre lu war mooy loo xam ne boo ko deful da ngay am bàkkaar boo ko defee da ngay am bàkkaar dafa war boo ko bàyyi da nga am bàkkaar bàkkaar ku buñ ko bindee kooku yàlla suñu borom nga amal affaire du doomu aadama yi mooy dafa nekk ci yoonu war wa qaala imaamu Xasaali yajibu ala al muslimi an yafiya bi wahdihi imaamu Xasaali yi nee na dafa war ci bépp jullit muy matal kóllëre ak dël yam dël ak mbokki jullitam ak sëriñam ak lu mën a doon xulaasatul aqwaali al wafaaw huwa asaasul alaqaat mbokk yi sama wax su fekkee ne dama koy tënk di ko résumé ci wàllu dëggu ak matal kóllëre maa ngi leen di wax ne matal kóllëre ak dëggu daal mooy dana mooy dégg dëggu ak matal kóllëre
ñaari benn mënul dem bàyyi moroomam dëggu ak matal kóllëre al insaaniyatu yajibu sidqu wal wafaa dafa war dëggu ak matal kóllëre ñaari ñoo ànd maa ngi wax Seydina lii li mu waxoon Seydina lii moom dafa wax ne radiyallaahu innal wafaa naka matal kóllëre taw amul sidq seexandoo lañ ñoom ñaar dëggu ak matal kóllëre benn mënul dem bàyyi moroomam ñaar ñoo ànd koo gis ñu ne kii ku dëgg la waaye di matal kóllëre waxaluñ ko nekkul benn ñaari ñooy ànd benn du dem bàyyi moroomam da ngay dëggu di matal kóllëre boo dee sa borom am ngërmande kooku nag yahdi ilal janna képp ku nekk ci diggante nit moo xam daara bu taxaw la moo xam sa diggante sa kër sëriñ la moo xam sa diggante sa dëkkandoo la moo xam école la bu am ci dëkk lu mu mën a doon nga fas fa kóllëre di ko fecc na nga xam ne yahdi ilal naar kuy matal kóllëre yahdi ilal janna kon mbokk yi kenn ku nekk na tànn li yàlla wax ci ngay nekk ak yonent bi wala da ngay jël sa yendoo dugal sa bopp ci alkamba tànn leen nañ dëggu ak matal kóllëre moom la yàlla wax ak ku mu mën a doon ñëpp jaam yàlla dëggu ak matal kóllëre waaw mu ne dafa war ci nit ki sidqu wal wafaaw muy matal kóllëre bay na woo ci digganteem wa bay na sayqihi ak digganteem ak sëriñam comme niñ ko waxee woon sa sëriñ li nga kóllëraat ak moom ma leen tey lii ni mu rafetee gàmmu gi dañoo lottu ñu ne mënuñ ko sëriñ bi ak njaboot gi daal xam naa yërëm nañ ñu te ñu ngi ragal kóllëre fecceekoo ci ñoom te ñoom duñ fecci kóllëre lii ñaaxale ci ñun de muy góor di jigéen su fekkee dañoo lottoon ba otees moo tax gàmmoo wuñ otees xam ngeen lu ci xew léegi dañ naan jigéen ñëpp nañ jënd genn kaala gu niroo ku nekk sol yi ba seen yére yi ni mu rafetee lii ma taggaam ah nee na du loolu su fekkee dañoo amul xaalis waxtasimoo bi hablillahi jamihan wala tafarraqu gis ngeen mbooloo mu àndu te dëggu tey matal kóllëre mbooloo mu àndu te dëggu tey matal kóllëre amul lu mënu aljamaatu ma lépp mu ngi ci suñ biir moo tax mu ne bay noo ci digganteem wa bay na sayq yi ak sëriñam wa bay noo ci diggante wa bay na ixwaan yi tariqa tijaan ak digganteem ak mbokki taalibe tijaan yi xanaa jàngu leen sàtt tariqa bi xanaa sëriñ si waxut ñu ko waaye lu tax ñuy noonu wante ci suñu biir ak di fexelante ak di bañante allah bi sikril ilahi tatmainul qulub kuy siikar salaatul fatih di tudd laa ilaaha illallah sa xol dafay noonu kiñaan bi ci nekk soxor bi ci nekk waaye boo ko dul def asil bijaabil qalbi maa kulli qaswati waaw waaw boobu mu doon wax ci falaa budd mu ne yow nu mu ko waxee asil yàlla na nga dëñal bijaabil qalbi sama kiraayal xol maa kulli qaswati ànd ak bépp wow wow loolu di ci nekk ba nga mën a noonu sa mbokk jullit ba tam koo jam wala nga sosal ko wala ngay xeex ay mbiram wala lu yàlla dogal ci nangoo ko loolu li koy dindi mooy allah bi shukri ilahi tatmainul qulub ni ko sëriñ bi bëggalee boppam bëggalee leen ko seen bopp ak ku mën a doon ci sëriñ yéen ñëpp laa ba ci xattal nañ bàyyi xel suñu bopp xam ne alquran dafa wax ne man amila saalihan fali nafsi amoon li ngay jëf yow la ñaar wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama yàlla mu ne danañu matalal suñu fay li des mooy yow lan nga defoon bañ lay fay ku nekk na ko xool ci boppam wa bayna jameel muslimiina ak sa digganteeg sa mbokki jullit yëpp dégg naa imaam di xutba toujours si jàkka jalaaj boor saaxoo ci xutba bi mu wax benn hadis mu ne nit ki ngëmam du mat du dugg aljana lu dafa gëm yàlla mu ne waaye ngëmam du mat lu dafa considéré boppam comme ni mu considéré mbokki jullitam nañ seetaat loolu ba xam moom ci ñun mbokk yi maa ngi jëm ci daaneel nañu góorgóorlu te bàyyi xel li alquran wax ak li am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ànd bokk ndey bokk baay suñu école dëkk bi gàllankoor yi bëri na dëkk bi bëri na gàllankoor loolu li koy dind mooy ànd te dëggu tey matal kóllëre buñ ko defee yàlla yërmandem dafay wàcc kon su ko defee nag li ñuy bëggoon a wax bëri na waaye ñu ngi tënk ja'alana allahu wa iyyakum min as-sadiqina wa lasina yuufuna bi ahdillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Gracias.
masha Allah fa tabarakallah liñ jàllale aadi déparé ko muy ci wàllu sëy ñu teg ci Alaaji Abdou Sakho muy ci wàllu julli ñu teg ci Cheikh Sakho muy ci kóllëre waaye dundam doomu aadama mu noonu dundam doomu aadama mu ngi noonu kon nag bi ñuy ñaan yal nañu yàlla may dégg ak topp kon jarul ñuy guddal ñu jox suñu xarit suñu soppe Mohamed Nasirou Sakho kenn ku nekk xam naa ne Alaaji Babou Sakho Mohamed nii bu koy jàng fa tabarakallah xol yëpp ay sedd waxuma ne moo ko fi gën a mën a tàgg de waaye suñu ko dàqa tàgg ci la bokk suñu ko dàqa tàgg ci la bokk kon ñu ngi koy jox kàddu bisimilah imaam a ngay dugg si noonu waaw bisimilah jël kurus seigneur jël kurus doxalal na dem ko toogal rek defar mbooloo mi asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel ci takkusaan gi nga xam ne lépp njëriñ la di ñaan yàlla lépp loo xam ne ni wax nañ ko fi rek yàlla gërëm ko te mu nekk leer ci ñun ñëpp ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager toppay Kër Baye Dame